boy nan dem dama bëgg tek bir gel bi jaay fi dama ka joggé tek bir ni nga sama dom da won pousse boy loy doxé di tek bir xana jaay bi doxul tay jaay mi doxul police yi jël nañ sama bagage nana malan bu doon loolu na fi nekk di tirian man mon yoy boy man yoy xaju ma ci de boy nan dem nga yow da tradirel ma rek tradirel ma bo ma tradirel luma alek yow noko tege dit da ngeen ni ka sa dom sama dom da won pousse mu nga senegal dañ ka bëgg opérer amuñu xaliss won pousse xam nga ni ngi koy waxe yow lool la xam ñu ni waxe pousse agu xaan ni waxtu waxal agu xaan bobu la soxla boy dimbali ma boma dimbali wa way fa nang sa way ñaata la ñaata ñaata ka ma jox bu ma joxe 20 ma joxe ma joxe 3 euro yalla ma yeb ba na ko bay lan moy bay bu la joxe 20 euro 10 euro nga may jox yow boy man xana man dama dox boy bay bu ma joxe 20 euro ma wali bay ma joxe 5 euro bu ma joxe 20 na 8 euro 12 minutes 4 minutes boy 7 euro man na la ka jox bëgg nga set bo bëggé nga dem man na di jëti sama bop dama la bëgg bëgg li ñu sama wa jappalé ma mënuma li jëti sama bop yow tamit bu wax lool wa lay on parler ñu dem wa jappu ci way mais da ngay sérieux nak ma dama mëna sérieux ak sa kanam du ñaaw ñu la da ngay fexé sama ñaaway nak bayyi ka wax dé way duma ko bayyi nga ko yu la que passa sama dom mo wonu pousé sama dom non la gisé que su yi fo à travers non wu fa comme está que está en África Pousse la donne wone da don forêt. Da wone pousse la yi la traga. Yi kéré ayuda. Khais la bëgg bu mako envoyé. Kéré ayuda. Ay si. Yi kéré ayuda. Kéré dinero para mandarlo y para el porque está en los. ¿Y cómo puedo ayudarle? Dinero cuánto estás. Lo que sea para mandar dinero para que yo. Está el dinero está rápido. Lo que sea, tienen que operarlo, dice. 50 euros está bien. Li liggey la yi nak ñu jëf ben bi la japp la de bo continue wa sama may continue bo continue wa ya xam sama wal sama wal sa kan bu xaaral ma jëw ki may wo na man sama wal Senegal allo waaw la mënu té la lu xew han muni sama yaay mu ngi hôpital mu ko bitta moy dama bëgg eh coupel bo waxalu bari sa na say hôpital dama bëgg tek dil man légui tax lu do wa wa ma lay wo légui ni mu ni mettre mu ni hôpital mané eh ko lo wo ken da la wo boy bay sa client man yo da nga man di wala lan man la da nga bëgg yaa konto la wax sama xaalif ko nga ma bu la mëna andalé ci bi mu ko tégal man sama ko dama la tok xana man na fay na sama xaalif dama dem yolé lé yan yolé ma lay yolé tuba dama nga yolé yow buma démé kasso nga dem kasso sama yaay da fébar dama ko ñëw eh boy dëgg woor na eh ma fonto dé dama nga jox xaliss bi dé do fi jogé dé mu ñëw yow mu wër boy dama lay yoxo sama 20 euro nga am dama yox tous la la joxul sama yaay da fébar dama ko yoon yow ya ma gëné sama yaay yaa bon yow ko yow yaay client an bi ñëw client woor na yalla dama yaay client ma tay